waaw ba tey daal l' essentiel daal am naa ay mbokkam xam nga ñu ngi liggéey wax dëgg yàlla nit moom maas volume soxlaw ñu ko ci. ñu ci soxla mooy doole ji natt doole ji natt tey ni na ko. saa Balla si ban état d' esprit la toll parce que gis nañ ni que gone géejewaay yi rawatina ci équipe xale ñu ngi def ay exploit yu am a am solo gis nañ ndigal combat bi nga xam ne ni ci la jóge am ndam gàkku deux rawatina tey Pape Mbaye def retour bu am solo. Balla ci ban état d' esprit la toll ci wàccaay bi. waaw l' essentiel daal moom ñu ngi ci liggéey bi comme li ñu wax rek parce que lépp solo ak lépp li am importance ak mooy liggéey moom encadrement bi staff bi xam nga ak lépp membre boo xamante ni moom la war a liggéey la te am nañ ci yaakaar baax a baax a baax a baax Balla kay bi état bi mu yor ñun ñi nekk ak moom dëgg yàlla moo ñu gën a aussi yeneen combat yi sax. yàlla kon bii am na différence ak yeneen combat yi. bii moom dina mën a focc contact lépp na. ok mais ñu gis Balla Gueye combat bi mu lëlu si lëlu boo xam ne nii gëj na kaa def saa suy bëri muddloo la ñuy gis mu lëlu lëlu boo xam ne nii kenn du gis Balla Gueye fenn lu may woote nañ signature wala woote nañ loo xam ne nii dafa mënta ñàkk Balla Gueye feeñ fan la leen combat bi toll ba Balla Gueye lëlu si lëlu bi gannaaw bu mu jógee INSEPS. encore daal ndam lañ ci séntu ndam moo tax ci mel ne SAFAM di agir ñoom ñoo ko yóbbu INSEP fekk mu liggéey. liggéey la moom ñëwee tam gis ngeen ko wax ngeen ko dafa lelu te it ku lelu ku nekk yaakaar naa ni am na lu mu vision lu mu bëgg waaw te xëy na loolu moo ko mën a may gannaaw sababu yàlla suñu borom bi nga xamante ni mi ngi koy def mi ngi entraîné mi ngi entraîné daal ci fànn yëpp moo xam ci fajar gi matinal musculation box contact. mi ngi liggéey gii ba tey. non actuellement nag dafa lëlu daal waaw ñu dafa lëlu. mais est ce que tamit pression du am ndaxte Balla à chaque fois saa su Salif ñëwee bëre daanu dafay bëgg ñëw tey jii nii redoré le blason Salif saa su Balla Gueye ñëwee bëre ñàkk dafay bëgg ñëw wane beneen xar kanam est ce que Balla tamit du am pression vu sa combat bi nga jógee récemment ak Mat Sène. non ça n'a rien à voir parce que pression moom jaamay jàpp ni premier combat nga ko war a am parce que doo miin géew ba xamoo géew géew ba par nga xamoo en plus mais koo xamante ni bëree nga bëree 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 ba jëlwaa des ren xam nga ba toll fi nga toll noonu pression moom bu la dawee ma xam ni dëgg yàlla mooy loolu mais victoire sa Thiès defet sa Thiès ça n'a rien à voir ak ci làmb ji mu jëm. tey Balla Gueye si ban état d' esprit la toll ak supporters yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xol non supporters yi bokkul ak loolu supporters yi parce que bokkul parce que dafa am lu mu waxoon diggam ak Boy Niang sama benn supporter dootuma mere. ndaxte tey li ci war dëgg laay def muy liggéey Balla Gueye ak supporter am yi ndaxte dafa am ay supporter yoo xam ne ni amuñu sago ci moom parce que dama wax état d' esprit si entraînement mais ñu ñëw ak supporter yi. waaw supporter yi tey jii su fekkante ni entraîné woo nga woo leen sax duñ ñëw rawatina nag ngay entraîné nekk ci best forme. nekk ci forme aussi te bu naturel forme bu baax parce que tey loolu moo tax tey ñu lay naw loolu mooy tax ñoom ci yow confiance nga dem di la seetaan. te gëm naa ni ñoom ñëpp dinañ ñëw état bi Balla Gueye ak ay supporter am moom nañ ko bàyyi ak làmb. kenn ëpp ko supporter ci àdduna. kenn gàq ko làmb ci àdduna te aussi moom rek mooy bëri combat bu bëri bruit bu am coow. loolu la ko yàlla jagle aussi tamit bëri bi macha allah. waaw mais nag yoon du ñàkk tolof tolof. faut nga bàyyi xel ci loolu. nit loo fi mën a wala nga dàq fi dàq fi dàq fi. si na mos a ñëw xam nga di nga mos a jar di nga mos a ñàkk ci yoon wala mu ñagas. mais doo tee nga nekk ci sa yoon nekk ci sa dinaa bi. damay dugg doo ma bàyyi ma dem. kon état de santé léegi macha allah. non santé yi alhamdulilah. mais mënul ñàkk démb benn question d' actualité sa doom Ndaye Bousse. bëggoon def li nga xam ne ni defal nga ko yàgg rek ñu door ko jaay ne fii Bousse Bousse naaw na. nu mu demee loolu sa digg. R Bousse. waa Bousse am na la yàlla baax premier combat la. 30 millions la encaissé de. waaw Amine yàlla nga encaissé bépp loolu. mérite nga ko aussi. mooy lan man taluma loolu. déedéet ñëw foofu Bousse ñëw si Bousse bi. non Bousse moom laa lay wax sànq moom laa demee li premier fois la. dafa demoon pourtant de sens. yàlla xaj na ko. mi ngi ci leneen aussi. te defe naa am na yeneen combat yeneen contrat yu siir. ñu ngi koy ñaanal li ci des yëpp mu doon ndam. nee na màggal gee taxoon loo koy conseillé ngir mu entraîné. màggal moom mën na cee sax tey la bakkanam. waaw moo ko nag giri Sathiès. non man jëluma waskeel dëgg yàlla. jëluma waskeel.
Tu as le barinage. Non, mais tu as le barinage. Tu as le barinage. Comme d'hab, nous n'y avons pas de supérieur. Je suis là. Allez, on va le faire.
Allez, va, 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 allez